Serigne Mouhamed Aladji Mame mooy nuyu mbooloo mi ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. dañ ma programmé ci liste. mu ni dañu ko programmé ci liste. mais dama bëggoon déprogrammé sama bopp. mu ni dafa bëggoon déprogrammé boppam. jox papa Abdourahmane. jox papa Abdourahmane. wala Sidi Makhtar. wala Cheikh Sidi Mokhtar. ñu gàntal. ne ñoom ñu gàntal. il faut ñu déglu sa. ni ko foog ñu dégg sa kaddu. mais xaw naa jaaxle na. mais nee na xaw na jaaxle nag. ma jàkkaarloo communicateur bu mag la. ne ki mu jàkkaarloo di HBK Mbaye communicateur bu mag la. daan nañu wax mu may domp. daan nañu wax mu koy domp. ni ma wàññil. ni ko wàññil. papa Abdourahmane. papa Abdourahmane. suma royukaay la. nee na royukaayam la ci communication. Sidi Makhtar. Cheikh Sidi Mokhtar. moo may contrôlé. nee na moo koy contrôlé mooy xaritam. ma ne ko dinaa def tey benn exercice bu jafe. mu ni tey dina def benn exercice bu jafe. dinaa def synthèse. dina def synthèse. mu gàtt rek. mu gàtt rek. yéene yi moo am solo. mu ni yéene yi moo am solo. génnee nañu ko. ne génne nañu ko. may sant Sidi Yaxya. mu ni muy sant Sidi Yaxya. bi Aladji génnee àddina ba léegi. nee na bi Alhaji Sidi Mokhtar génne àddina ba léegi. toogul. mi ngi coordonné affaire mu ngi coordonné mbir yi. organisation bu rafet moo fi. organisation bu rafet a fi am. abidin na nga nële. mu ni Zeynul Abidina nge. lépp loo xam ne. lépp loo xam ne. jaxal la jox nañ ko ko. te ku ko xam. te ku ko xam. xam ne ku mandu la. xam ni ku mandu la. kon. mu ni kon. fekk nañu famille bu organisé. fekk nañu famille bu organisé. ni ko Cheikh Dieye li waxee. mu ni ko Cheikh Dieye li waxee. noonu rek la demee. ne noonu rek la demee. ñaari doomi Aladji génn. mu ni ñaari doomi Alhaji Cheikh Sidi Mokhtar génn nañ. mbir mi fekk leen bitim réew. mbir mi fekk leen bitim réew. dal na ma fi. mu ni dal na ko fi. sama waajur bi muy génn. way juróom bi muy génn àddina. Algérie la mais mi ngi ko fekk Algérie. te am na bagage yu ma dénkoon. mu ni te am na ay bagages yu mu ko dénkoon. ne ma su ma génnee àddina nga defal ma ko. ni ko su ma génnee àddina nga defaral ma ko. problème am. mu ni problème am. papa Abdourahmane fekk na lépp. ki ñu invité woon. kii ñu invité woon. loué avion. 50 millions. 50 millions. fay ko ñaari yoon. fay ko ñaari yoon. muy 100 millions. muy 100 millions. pour ñu ñëw fii ci dëj bi. mu ni loolu karaama la de. ndax sama rakk bi topp ci man. nee na ndax rakkam bi topp ci moom. Cheikh mu nga ne la. ki ñu tuddee borom Ndiassane Cheikh bu Mouhamed. ki ñi ma àndaloon. ki mu àndaloon. dani ma waaw. dani ko waaw. te ñoo dox dem. ma ne ko 5000 kilomètres. nee mu ni ko 5000 kilomètres. ah dox amu fi de. dox amu fi de. karaama rek moo fi nekk. karaama rek fi nekk. naar bi. xaritu papa Abdourahmane la. dafa mel ni maa leen ko teg. dafa ni daal ni lii maa leen ko teg. ndax maa leen invité. ba xalifa bi génn àddina. daal di dem xool pilote yi. daal di dem xool. pilote yi. négocier waat. fayaat 50 millions. 3h30 minutes. 3h30 minutes. la avion bi daw. Tim Tumbuktu. nee na Tim Tumbuktu. wàccee ñu. wàccee leen. mu wàcce avion bi. président de la république moo ko njëkk a woo. ni ko massa. loolu nag moo leen dal. nee loolu moo leen dal yéen. moo taxoon. ku ci ñëw rek. dëj bi beesaat. ndax dañuy xalaat. Alhaji Sidi. organisation bi mu def. génne taawam. teg ci secrétaire am. bëggul ngeen fekkee lii. Alhaji Sidi Mokhtar. bëggul woon. di sukkuraat ci kër gi. njabootam tim. mu jël rendez-vous. ak malakul mawt. ca Cariat. bi mu fay jógee. ci la xëcc ruu gi. Allahu akbar yóbbu ko hôpital. ñu defaloo ko scanner. ni ko garaawul. mu ne wér naa. ñu woo médecin ba ca France. médecin Kaolack bi wax ko ko. mu ne bu leen ko bàyyi. hospitaliser leen. lu ci war. maa koy def. mu waajal boppam. Sidi Mouhamed mii di rakkam. ci loxoom la doge macha allah ndeysaan. woo na Cheikh Sidi Yaxya rakkam ni ko jël si ma. Cheikh Sidi Yaxya def ci oto bi essence. woo Aladji ni ko fajar nga jëli ko. est-ce que mais lii rek. waaye lii rek. karaama la dalal na xel. génne àddina ci condition yoo xam ni. lu rafet a rafet la. loolu mooy premier témoignage. nee na loolu mooy premier témoignage. beneen bi monsieur le préfet. nga waxal ñu président de la nga waxal ñu président de la république république. ni. ñun ñoo koy ñun ñoo koy jaar. jaar. xam naa diggante président de la république. ndax xam na diggante président de la république. ak Alhaji Cheikh Sidi Mokhtar. délégation la nag bu mag. délégation la bu mag. yaa ko jiite. sa adjoint mi ngi fi. sous-préfet mi ngi fi. monsieur le maire ngi ne toog. seen délégation la bokk. au conseil des collectivités territoriales la bokk. mu ni mu amaat cër. bokk ci famille bi. moo tax mu accueillir leen. di leen wax lu mel nii.
président xaritu Aladji Sidi. président xaritu Aladji Sidi Mokhtar. lii yëgoon na ko. lii yëgoon na ko. bi mujjee ñëw. bi mujjee ñëw. da koo dee. ni ko. passeport diplomatique laa bëgg. passeport diplomatique laa bëgg. pour am sa. bu ma yóbboo ci fenn. bu ma la yóbboo ci fenn. fere nga ci man lu 50 millions. fere nga ci man lu mat 50 millions. wér naa mais dee ma jox xaalis. mais dee ma jox xaalis. ndeysaan. président wax jooju nañ detaat di ko reeloo. président ne wax jooju di ko reeloo. li ma waxoon def na ko. li ma waxoon def na ko. passeport bi daal génn na. passeport ba génn na. moom la xale bi voyagé. moom la xale bi voyagé. te diggante bi. mu ni te diggante bi. yónnee na ko lu mel noonu. daf ko bëggaloon boppam. ndax kóllëre. ak mbaax. Aladji Sidi am. bu Aladji Sidi am. mësul reculer. borom fit la woon. ku baax la woon. ku amoon kóllëre la woon. lu mu jàpp. du ko bàyyi ilaa yawmi diin. loolu moo ko boole président. amoon na ñaari événement. mooy gàmmuwaatu bay bu. président da ci dugal loxoom. ceriyaat président da ciy dugal loxoom. bariwul lu muy defal loolu. jàmmu Njaasaan mu dugalaat ci loxoom. kon bàyyi woon na xel Aladji Sidi. mbir yi xat. moo tax ñëwul. waaye yónnee na délégation. ku la yëg nga yëg ku la yëg nga yëg ko. diggante boobu dinañ ko wax. préfet na nga ko jottali. ni famille bi yëg na. yëgeel bi mu am ci Aladji Sidi. Njaasaan ñàkk na nag. turu bu rëy la bàyyi. magu fi woon de. am ay magam ñu ngi fi. ay magam ñu ngi fi. mais dañ ko doon déglu. waaye dañ ko doon déglu. Njaasaan intéressé woon na ko. xilaafa bu ñëw. mooy def boppam. vice xalif. day jege kooku. di ko yedd. di ko wax dëgg. di ko tegtal. fa mu yem. organisé na ko. li nga xam ni. préparé na ndonom. nga feebar depuis 5 ans. di continuer di tabax sa kër. di tax ay étage. di def ay mbaar. di jënd ay oto. booba. iñaane woo sa dono. Aladji Sidi xamoon na loolu. amul na taxawu. rakkam yi. billaay jàmbar la. yëgul dara. ñooy amortisseurs yi. yëgul dara. ñoo ko encadré. ba mu mel ni. li baayam doon def. Aladji Sidi teg na ci tànkam. yamul foofu. waaye daf ko amélioré. loolu ñu ngi sant yàlla. moom nag fa lay daaneele. xaritam la woon. 65 lañ commencé ànd. 1965 lañ commencé ànd. 67. ñu bokk kër Thiès. ndax bi mu jógee gànnaar. baay bu da ko jox sëñ Mouhamed Bekkaay. da ko jox Serigne Mouhamed Bekkaay. ca jaxaaw. ñu bokk néeg. ma boole ko sama njàng. nee na mag mottali jàngam. di ko gis nag bis bu nekk. nee na mu koy gis bis bu ne. sëñ Mouhamed moo ko njëkkee jàngal xam-xam. Serigne Mouhamed Bekkaay ko jàngal xam-xam imam. booba nag mën na alquran. li ci des moo ko mottali. li ci des imam a ko mottali. mooy taxawaayam. mooy fitam. mooy mbaaxam. mooy bëgg lu baaxam. moom nag. ñëpp xam nañ digganteem ak moom. dafa dëkkoon ak ci Pape Abdourahmane. mais maa ngi dañu amul relation personnelle. waaye ñoom dañu amoon relation personnelle. da daan wax Cheikh Dieye. bu la sa papa waxatee rek. ne ko chambre numéro 10 école normale. boobu étudiant la. mu ñëw dàq ko. ni ko fii dama fi jaamu yàlla. wéet na kër ummo ngi fi rue 11 ngi waaye yow laa gane mu génn néegam jox ko am na fa ñaari at daanaka bu ñëwee Dakar rek foofu la daan dal. loolu la ñu àndee. amoon nañu waxtaan amaat muy dem. mu ñëw ajjuma. dimanche. ñu ni ko démb la dem. kon nag. porte parole. ñu ngi lay yabal. ñu ngi jaal sëriñ bi. dañ ko war a jaal. nee na. commencé woon na. am ay relation di liggéey ci xilaafa gi. yàlla jël décision. nga xam lu mel noonu. kon ñu ngi sant ñëpp. dëj bu mel nii. gëj nañ ko am Sénégal yëpp teew na. asamaan si neexul. nee na état bi njëkk a teew. muy ñoom préfet. nee na taalibe yëpp ngi fi. kuréel yëpp ngi fi. Saalum yëpp ngi fi. dégg na cariat. noonu la feesee. kon ñu ngi leen di sant. ku ne lii nga bëgg. Aladji Sidi mooy liggéey lu mel nii. baa ngi doon wax état. mu ngi doon wax état. mais dafa am xarit personnel. waaye dafa am xarit personnel. Boubacar Traoré mi ngi nii. nee na administrateur civil. di xaritam. nee ñu màggandoo. dafa mel ni rek. dañ leen aligné sax. dañ leen aligné sax.
daanaka muy xaritam barki démb samedi bële la mayee doomam Dakar daanaka moom la ko bàyyee lañ fa daan wax yëpp ci loxoom la ko teg jërëjëf ñëw nga suñu par ci paaru Seydina Omar nga xam ni goro Aladji Sidi Makhtar Cheikh Jéyli wax na ko léegi ku jàppale woon ay gorom la daawul ñëw di laaj ay gorom mais daf leen daan appuyer pour yëf yi baax ku bëggoon njaboot la ku bëggoon njaboot looloo sax moo tax ñu xaw a ñeewantal njaboot gi ndax joxoon na leen condition yu baax nee na mu ngi sant Cheikh bu Diop nee lii daanaka moo ko am macha allah ñu may contrôlé ne ñu ngi koy contrôlé ne ma synthèse nga waxoon ni ko synthèse nga waxoon te yaa ngi def analyse bokkuñu doon la sant rek ne doon ma sant rek ci lii ma ko may dama ne fu ma nekk ci tànt daf ni ko fu ma nekk ci tànt dema jottali star nga moom baa xam la wax su ko defee ñëpp déglu la forcé déglu ko moo baax rek ñëpp bëgg la ci mbaaxam la ñu tëbb forcé bëgg ma rek